لا حامد مختار واخون بو محند بابا te Mahand Baba ci aqtaab yi la bokk. Sidi El Hadj Malick dina ko faral di cité ku ko fonk la Sidi Mahand doom bi kenn melul ni moom Maxtaar Hamid tabarakallahu et muy tagg benn nitu yàlla nag xam nga dañuy tudd sawtul xasaf Sautul Khazaf, la voix des perles. moo ko jëkk jox valeur. fala tasghu ila xazafin. fala tasghu ila xazafin walakin لجوهرة الكمال صغوت صغوة. خمولوني مختار حامد نينا ku dégg peru fer gi boobu peru kurus gi daf la sore te per la rek waaye per bi ñu wut pour jawharatul kamal bokkul ak per bi ñu wut pour def ko fer booy dégg bi toujours doo dégg bi booy dégg bi toujours doo dégg bi moo tax mu ne ko fala tasghu ila xasafin sawtul xasaf loolu kenn mësu ko gis kuy def foo tollu dégg baatu fer dootoo dégg baatu kurus fala tasghu ila xasafin walakin li jawharatil kamali saxawta saxwa